auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala seydina muhammad wa ala alihi wa sahbi gannaaw bu ñu sant yàlla bu baax julli si seydina muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tey jii ñu ngi fii ci Pout macha allah ànd ak suñu xarit suñu soppe suñu doomi ndey tàggkat seydina muhammad bu mag boo xamante ne dootuñu ko présenté waa Sénégal macha allah rawatina waa bitim réew tey nag muy Cheikh Mbaye Ndiaye Tabala Rasoul mu set si jigéenam xaritam soppeem bi nga xamante ne ñoo bokk menn maam wax dëgg yàlla mu ñëw tey jii si xew-xew bi nga xamante ne yàlla dogal na si ak mbaaxam Cheikh Mbaye Ndiaye Tabala Rasoul war ko xewle fële si Grand Théâtre le 19 avril bi ñuy dëgmal incha allahu rabbi mu ñëw nag seet si jigéenam soxna Aïssatou Ciss ñu di ko gën a xam si Naar Ciss feggoog ki nga xamante ne mooy borom këram sëñ Omar Dieng ak i dëkkandoom yëpp ñëw nañu macha allah ñëpp ñëw ku lim jum wax dëgg yàlla tey nag Cheikh Mbaye Ndiaye seet sa ko ñu jox Cheikh Mbaye Ndiaye Tabala Rasoul mu ñëw waxtaan ak waa mbokk yi ñi nga xamante ne ñoo dëkk ak soxna Naar Ciss Aïssatou ak ki nga xamante ne mooy borom këram ak ñeneen ñi fi teew yëpp mbir maa ngi noonu bon Cheikh Mbaye Ndiaye Tabala Rasoul bismillah. mbokki julli di asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw bu nu sant yàlla julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sant sunuy waajur ñaanal xalif yi nu bokk muy ahlul kunti yàlla yàggal ko fi lool dem Touba ñaanal sëñ Muntaxa Basiru xalifa ba général yàlla yàggal ko fi lool dem Tiwaawan ñaanal xalifa ba dem Yoof ñaanal xalifa bi alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi nii nag fii ci Pout si sama kër soppe koo xamante ni maag moom ñoo bokk menn maam ñu tuddee ko yaa Naar Ciss ca Bargny ñu koy wax Aïssatou Ciss yaa Naar muy madame Dieng ma féeteeg nii nag ak borom këram Omar Dieng ñëw bii ni ñëw fii lenn la rek ñëw kóllëre la ñëw soppe ñëw mbokk ñëw diine ñëw lislaam ngir lan soxna Naar mi ci ndigalu borom këram lu mu xewle dafa naan Cheikh Mbaye Ndiaye laawoo mu ñëw tàggal ma Seydina Muhammad rasulillahi mu ànd seeg borom këram fa tabarakallahu kon su may taxawal lu doy ni guddi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy defee fële ca Grand Théâtre le 19 avril ren nag moom dama ko jël boole ko ci ñi nga xamante ni ñoom laa tuddee bés bi soxna Naar nekk nit ku tabe nekk nit koo xamante ni ku bëgg mbokk waaye loolu lépp bu amee ak lii su mën a nekk maa ngi ko jëlee ci ndigalu borom këram muy Omar Dieng mii et di ko ñaanal di ko xamante ni ku disponible jëmm ji toog nii koo xamante ni Pout gépp ko xam ci disponible am Pout gépp ko xam ci bëgg bi mu bëgg Pout kon nag Omar man lii dama la koy delloo naa la ko moom waaye yaa ko moom ak ay mbokkam ak ay wëjëm yi toog nii waa Pout ñëpp a génne pour waajal bés bi nag le 19 ma ko ciy xaar di ci xaar Omar Dieng di ci xaar waa Pout ñëpp di ñaan yàlla bés boobu yàlla yóbbu nu seeg jàmm. asalaamaaleykum maa ngi nuyu sama mbokk yi Cheikh Mbaye Ndiaye Tabala Issa Ciss mais sama doom baay ak Seydina Omar mi sama sang bu baax bi maa ngi koy gërëm wér ndax tey bu ma nit ñi ñemee rek moom la tey bu ngeen ñëwee si kër gi di ma seet si à cause de moom la maa ngi koy gërëm di ko sant nuyu sama mag yi caane sama njëkke kee sama wujju koy dërga la sama rakk sëfi sama rakk namu sama njëkke sëfi njiw ko sama dëkkandoo ak ñi samay doom lañu maa ngi nuyu bu baax a baax di leen sant di leen gërëm wax dëgg yàlla yëg nit rek am solo te da ngeen ma yëg macha allah yal na ma leen yàlla fay yal na leen mbokk fay waaw maa ngi gërëm sama alaaji bi ndax nga xam ne moom ku ñaawul ndax fu ma dee mu xamee fa waaw fonk la ma lool bëgg gis ngeen Issa saa yu ko wootee laajte ko mënut a boot si kër gi te newu ma ànd ku baax ki wallaahi ñuy jaajëfal rek kontaan naa trop kontaan ñëpp macha allah 19 bi ñu ngi koy waajal ñun waa Pout yëpp incha allah Cheikh Mbaye Ndiaye ni nga ko bëgg nañ la ko fekki see noonu dinañ ñëw bu neexee yàlla si anam yu rafet yal nañ ci yàlla yóbbu ñëpp dinañ ñëw incha allah. Mbaye Ndiaye ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant nuyu suñu sang Omar Dieng ñu fi toog ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ah Mbaye Ndiaye yaa aye ko aye wal sa moome incha allah bu neexee yàlla ñëppay ñëw. auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam
ginnaaw bi ñu sante yàlla suñu borom julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di rafetlu seen teewaay fii Pout wax dëgg yàlla du ñu wax guléet ndax teewaay bi kenn mënu koo fay ndax yëg-yëg dëgg la waxuma la xoola Pout ni mu toll waxuma la Pout rek mais xoolal Sénégal ni mu toll xoolal régions yi ni mu toll xoolal Pout ni mu toll yàlla tànn si kenn muy sama soxna li muy Aïssatou Ciss ñu naan ko Naar Ciss yàlla boole leen ngeen tànn ko boole ko li nga xam ne seen mbir la waratina muy guddi yonent bi wax dëgg yàlla kooku nekk loo xam lu sedd xol képp kuy jullit rek loolu war naa mën a sedd sa xol bu loolu weesoo muy sëñ Mbaye Ndiaye yow kenn mënu laa fay ndax xeebaloo ñu suñu bis benn yoon amul benn bis boo xam ne xeebal nga ñu ko waaw ndax la lay tax a yëkkati duñ la ko jox duñ la ko defal waaye suñu bis sa bis la kon na nga jàpp ni sa bisit suñu bis la di leen ziar wér Seydina Omar Seydina Issa ak sama caméraman bi vraiment ñu ngi leen di ziar wér di leen ñaanal yàlla gudd fan ak wér bis bi yàlla nañ ko yàgg a teewee yàgg koo jëfe dina xam ne le 19 incha allahu rabbi yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam yàlla may ñu wér may ñu kàttan defal ñu ko ñun ñëpp kontaan nañu lool wax dëgg yàlla ndax teewaay bi nekk na loo xam lu am solo la xëy na bett ngeen ñu bettoo leen ñu ndax gor moom kenn du ko bett ndax noo ko fekkee rek war naa mën a préparer boppam waaye alhamdulilahi rabbil alamin bi ngeen ñëwee ba ñëw fekk ñu fii rawatina fii ngeen nekk nii toog fi tey jii ñu ñaanal suñu waajur bi nga xam ne tey wax dëgg yàlla du ko fekkoon xolam dina sedd lool ndax moom léppam Serigne Touba la woon waaw ginnaaw yàlla ak yonent bi léppam Serigne Touba la woon kon xam naa bis bi ak déclaration bi ñu def ci ëttam bi waxantuma si werandaa bi foo mu tëdd fële Daaru Muxti xolam dina féex lool dina ko yëg ndax tey bu ñu doon def beneen programme wala ñu fee beneen annonce boo xam ne bokkul ak annonce diine annonce l'islam kon dina am lu ko naqari ndax dara mosu fee xew bi ngeen fi dee ñëw ba léegi lépp lu fi xew lu mu yaatu rek wàllu l'islam lay doon kon alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu nàmpatalee ci yoon woowu ba gorom yeeg ñëpp nekk ci gëm ko bëgg ko ñu ñaanal yàlla suñu soxna yi fi nekk yëpp yàlla bàyyi leen fi guddal seeni fan suñu mag yi nga xam ne moom la ñuy xoolee tey suñu yaay muy soxna Faat Diop wax dëgg yàlla may ko wër sama raq jëlee nga xam ne wax dëgg yàlla mooy bàjjenu xale yi wax dëgg yàlla muy soxna Sophie wax dëgg yàlla yàqu ci dara di xelal soxnaam yi lu rafet di leen wax lu baax di leen digal lu baax ak dëkkandoom bi du Diouf ak ñëpp ak ñi nga xam ne wax dëgg yàlla samay jabaru raq lañu ñi samay doom lañu ñoo ngi leen sant bu baax di leen gërëm xam naa incha allahu rabbi daal yàlla bu ci benn ndog-ndog am yàlla ngeen mottali ak jàmm ak salaam yow leen mottale yàlla ngeen ko eggali ñu bokk ñun ñëpp lépp luñ ci yéene rek yàlla nañu yàlla bett xéewal gu kawe suñu jort ba lépp luñ ci yéene rek yàlla mottali ko jàmm ak salaam grand théâtre la le 19 incha allahu rabbi waaye da ngeen a laal koo xam tamit fi ngeen ko tuddee def naa yonent bi ñëpp ko sopp ñëpp ko bëgg waaye dafa am ku ñu ko gën a bëgg ba nga xam ni alalam ak léppam yonent bi la léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey bañ nañ ko boo dëkkee Pout ni Ibrahima Ndiaye sopp nabi ñëpp ni xam nañ adresse am kon li ngeen ñu joxal ko sama soxna si ñu dañ koy delloo Ibrahima Ndiaye sama mag mu Ibrahima Ndiaye sopp nabi ndax gudd yonent bi waaw Ibrahima Ndiaye sopp nabi am na ci cër waaw Ibrahima Ndiaye sopp nabi na nga jàpp ne bis bi sa bis la guddi gi sa guddi la rawatina sa xarit sa doomu ndey muy borom Sokone nu mu tuddati Abdou Dem maa ngi jégalu Abdou Dem waaw bis bi sa bis la monsieur le maire maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la xamal ne bis bi sa bis la waaw sama xarit sama soppe Moustapha Sarr bis bi sa bis la may boore ak kull koo xam ne tey nekk nga ci ëttu góor ñi bokk ci groupe Moustapha Sarr bi yéen ñëpp na ngeen jàpp ni ëtt bi bis bi seen bis la waaw rawati nag waa marché samay jigéen ña fa nekk ñëpp góor ña fa nekk ñëpp waa pour yëpp bàyyiwuma kenn képp kuy bëggee Omarul bun Xataab rek na nga jàpp ni bis sa bis la ndax wax dëgg yàlla dafa am loo xam ni buñ ko defelee gor da ciy lot waaw lott gi ma ci lott nag laa bëgg ñëpp ñëw may ma loxo jàpp nañu sagal sama soxna si sagal tamit waa kër gi yëpp ndax wax dëgg yàlla lu toll ni guddi yonent bi kuñ ko tuddee rek def naa sas nañ la lu rëy kon yàlla nañ si yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam di jël lépp di ko delawaat sopp na bi rek waaw sama mag Ousseynou Ndiaye du ma ko bàyyi jabaram tuuti Penda sànq fii la toogoon binet bàyyiwuma kenn salbe ba ci nday mati ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn wax dëgg yàlla ku lim juum sama grand frère moo Ndiaye ñoom ñëpp sama dëkkandoo yi Saliou Mbaye Ousmane Diop Papa Diagne waa kuréel gi bàyyiwuma kenn mu ne waa kuréel gi boole naa si ñëpp wax dëgg yàlla bu Pout gi yëpp bàyyiwuma kenn waaw na ngeen jàpp ne daal annonce bi mooy seen invitation yéen ñëpp le 19 waaw bàyyiwuma kenn Fatou Gora Samb sama jarbaat bàyyiwuma grand théâtre may mun a gay bàyyiwuma kenn
waaw képp ku dégg annonce bi rek wala nga gis ma sama jëmm ji rek wax dëgg na nga ko jàpp sama mbokk yi tamit yi nga xam ne famille Saa Waalo Dieng ñi nekk Dakar bu ma leen jiitu foofu waaw bu ma waa Thiès waa Tivaouane bu ma leen fa jiitu waaw képp ku sopp nabi rek nabiyeen yëpp waa Pout bàyyiwuma kenn rawati nag waa daayira Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bi nga xam ni wax dëgg yàlla tamit suñuy jëwriñ moo fa nekk muy Mbaye Diouf waaw di am yaakaar ak cofeel goo xam ni wax dëgg yàlla borom baax Mbacké Noreyni wax dëgg yàlla rafet naa teewaayam foofu mu teew muy doom muy taawu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ndax moom bu fa teewee rek Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni teew na wala borom baax wala maam Thierno Noreyni waaw kon boo kontaan nañu lool ndax ñu dañoo cëru kër Seydina Ousmane bokk ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni rawatina nag ñu bokk ci borom waa kër Serigne Touba kon bis bu rëy la bis bu rëy la xol sedd na nag xol sedd na guy ndax li nekk sama xol yëpp mënu ma koo wax mais alhamdulilah annonce bi daal tudde naa ko ñëpp te daal mën naa ne man maay Alaaji Mansour Mbaye ndax Paa sama idole la yàlla na yàlla guddal fanam jërëjëf subhanallahi wa bihamdihi la ilaha illa Allah yàlla yow la nu wóolu di la yaakaar sunu la gisule di la xaar loo dogal ci ñun ñu nangu loo la ilaha illa Allah loxo ca kaw kunta borom jaasa la ilaha illa Allah xam ngeen ne Omar dafa laal sëñ Modou Kara moo tax mu ne foog mu wax si 1 minute la ilaha illallah Baay Modou Kara si koriya ka moome la ilaha illallah Baay Modou Kara si koriya baro la ilaha illallah Baay Modou Kara si koriya ka moome ana soppay Noreyni nisan Baay Modou Kara si koriya ka moome Mbacké jaral nga moo jaral Mbacké jaral nga noo Mbacké jaral nga noo ñu fanaan ci yonende Baay Modou Kara si koriya ka moome Baay Modou Kara si koriya ka moome